bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. ñoo ngi dellu si di sant borom bi subhaanahu wa taala, di sàkku si moom ndimbal, di sàkku si moom ak njëggal, di ko ñaan musal ñu sunuy ayu bakkan ak sunuy ñaawtee fi jëf, di seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom borom bi subhaanahu wa taala, di seede ne moom moo yónni muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu di jaamam di ndawam, di ko ñaanal yal na jàmmi yàlla ak ki xéewalam ak muccam yàgg wàcc ci kawam, di ñaanal saaba yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom, yal na ngërëmal yàlla yàgg wàcc seen kaw. di dellu ci bind bi di ta'siisil ahkaam li al-allaama ahmad ibn yaxya an-najmi rahimahullahu taala fi shara gi mu shara umdatil ahkaam lil xaafid al-maqdisi rahimahullahu taala. ñu nekkoon ci buntu bi di wax ci wàllu i'tikaaf, te mooy jullit bi yéene ga muy yéene sax ci jàkka wala juma di néegu yàlla subhaanahu wa taala ngir jaamu ko. ñu taxawoon ci xadiisu Safiya bintu Xuyay radiyallahu taala anha ummul mu'minin. al-Xaafid al-Maqdisi rahimahullahu taala woy di wax ci xadiisu ñaari téeméer ak juróom-ñeent, xadiis numéro 209 ci al-Umda, an Safiyata binti Xuyay radiyallahu taala anha annaha qaalat kaana an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam mu'takifan fa ataytuhu azuuruhu laylan fa haddathtuhu thumma qumtu li anqalib fa qaama ma'iya liyaqlibanii wa kaana maskanuhaa fi daari Usaama ibn Zayd fa marra rajulaani mina al-ansaar falammaa ra'ayaa rasuulallaahi sallallaahu alayhi wa sallam asra'aa fil mashyi faqaala an-nabiyyu sallallaahu alayhi wa sallam alaa rislikumaa innahaa Safiyyatu bintu Xuyay faqaala subhaanallaah yaa rasuulallaah faqaala inna ash-shaytaana yajrii min ibni aadama majra ad-dam wa inni xashiitu an yaqdifa fi quluubikumaa sharran aw qaala shay'an. wa fi riwaaya annahaa jaa'at tazuuruhu fi i'tikaafihi fi al-masjid fi al-'ashri al-awaakhiri min ramadaan fatahaddathat 'indahu saa'a thumma qaamat tanqalib فقام النبي صلى الله عليه وسلم معها يقلبها حتى إذا بلغت باب المسجد عند باب أم سلمة ثم ذكره بمعناه. loolee kon mooy yaxu xadiis bi di xadiisu sunu yaay Safiya bintu Xuyay radiyallahu taala anha mu nettali ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba mu nekkee ci i'tikaaf sax ci jàkka ja di jaamu yàlla subhaanahu wa taala ci fukki fan yi mujj ci weeru koor, moom sunu yaay Safiya dafa demoon ngir ziyaari ji ko ci genn guddi. mu ne ba ma demee ma waxtaan ak moom ba jóg wara ñibbi, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daldi jóg ngir gunge ma ba ma ñibbi. mu ne moom sunu yaay Safiya ma nga dëkkoon ci kërug Usaama ibn Zayd. mu ne ñaari waaye ci saxaaba yi ci waa ansaar yi daldi romb fekk maa ngi ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ba ñu gisee Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu daldi gaawtu ci dox, ñu daldi gaawantu
mel ni gisuñu ko di daldi dem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen def leen ndànk kii day Safiya la, Safiya bintu Huyay la, maanaam sama soxna la. ñu ne ko subhaanallah, yow ki yàlla yónni, maanaam duñu njortu ci yow lu ñaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne leen seytaane day dafay daw ci doomi aadama fi deret ji di jaar, maanaam ci ay sididam seytaan dafay dugg ci doomu aadama di mën na sànni ci seeni xol ak njort bu ñaaw walla lu bon. ci jeneen nettalin moom sunu yaay Safiya radiyallahu taala anha bi mu ñëwee di ziyaare ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci i'tikaaf gi mu doon def ci jàkka ji ci fukki fan yi mujj ci koor, mu daldi waxtaan ak moom ba noppi daldi jóg ngir wara ñibbi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg ngir yóbbu ko mu ñibbi, gunge ko. mu ne ba mu demee ba tolloog buntu sunu yaay ummi Salama ci la li xewe woon, mu daldi nettali xadiis bi comme ni mu rombe. kon loole mooy yaxu xadiis bi. ci shara xadiis bi al-Cheikh Ahmed rahimahullahu taala wax ni mawdu al-xadiis, kon xadiis bi ci li muy wax ziyaaratu al-mar'ati lil-mu'takifi wa xurujihi ma'ahu li yu'nisaha. xadiis bi mi ngi wax ci jigéen ziyaara gi mi ziyaara boroom këram bu fekkee dafa nekk ci i'tikaaf. jigéen ziyaara ji muy ziyaara ki nga xam ne dafa nekk ci al-i'tikaaf, sax sa jàkka ji di jaamu yàlla subhaanahu wa ta'ala, mu dem di ko ziyaara ji, waaye moom it mi i'tikaaf génn di ko gunge ak di ko wettali. loolee la xadiis bi di wax. al mufradaat, baat yi ñëw ci xadiis bi, wax ji mu wax xuyay bi yaa ayni maa dammi al muhmala, araf ba sa jiitu di xaabi des koy damma ci wàllu maska, lonk lañ koy maas te ñaari yaala. Safiya di doomi Xuyay, Safiya doomi Xuyay la, te mooy Xuyay ibn Axdab kaana raisa bani Nadir, moo doon jiitu waa giirug bani Nadir. bani Nadir giir la woon ci yahuud yi ñi nekkoon Madina. mu ne wa fatxil yaa il ula wa tashdidi thaniya, yaa bu njëkk bi dañ koy fatxa, ñaareel bi ñu shadda ko ne Xuyay. kon Safiya mooy doomu Xuyay moomee di baayam moo doon njiitu giir gii di waa bani Nadir, nekkoon giir ci yahudi. thumma qumtu li anqalib ay li aud, mu ne gannaaw gi ma jóg ngir dellu, maanaam ñibbi. fa qaama ma'i li yaqlibani ay li yurji'ani ila beyti, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di jóg ànd ak man ngir gunge ma ñibbi, ngir yóbbu ma dellu sama kër. falamma ra'aya rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam asra'a, ñaari saxaaba yooye bi ñu gisee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw ak ndaw si, ñu dal di gaawtu mel ni gisuñu ko. ay xayaa'an min annabiyi sallallahu alayhi wa sallam li kawnihi qaa'iman ma'a imra'atihi. faqaama annabiyu sallallahu alayhi wa sallam ala rislikumaa, ya'ni ala hunayyatikumaa, imshiyaa birrifqi watta'annii, fa innahaa Safiyyatu bintu Huyay, ya'ni zawjatahu. mu ne biñ gisee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu daldi gaawtu ngir kersa gu ñu am ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis ko mu taxaw ak soxnaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen def leen ndànk jarul ngeeni gaawtu, kii day Safiya la, Safiya bintu Huyay, bi maana sama soxna la.
fa qaala subhaanallah ñu daldi tudd yàlla subhaanahu wa taala ne yàlla tudd nañ sa sell taajjubun yaani wa hal yumkinu an yasbiqa ila alwahmi wannu suu bika ya rasulallah ñu ne ko ay yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yow mi yàlla yónni ndax maanaam mën nañoo njort ci yow lu ñaaw ñu ndey duñu njort mukk ci yow lu ñaaw maanaam nga taxaw ak yenn jigéen yoo xam ne du sa soxna fa qaala inna shaytaana yajri min ibni aadama majra dam yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen sheytaane day dafay daw ci doomi aadama maanaam dafay dugg ci yaramu doomu aadama di daw ci ay sitidam ak di dugg ci xolam di ko jax-jaxal mën na leen a njort loolu ñaaw ay anna allaha makkanahu min ibni aadam fa huwa yadxulu ila alqalbi wa ila al uruq yàlla subhanahu wa taala moo ko kàttandoo moom sheytaane mu mën a dugg ci yaramu doomu aadama di daw ci sidid yi ak di yegg ci xolam wa inni xashiitu ay xiftu an yaqdifa fi qalbikuma sharra ay wanna suu'in bi fa tuhlikaani bi sababi mu ne dama ragal nag sheytaane daal di sànni ci seeni xol ak jax-jaxal ak njort mu ñaaw ci man te loole bu ngeen ko defee daleen yi alak kon loolu tax ma jàjji leen ngir ngeen mën a xam ne kii Safiya la sama soxna la al maana al ijmaali maana général bi nga xam ne kon ci la xadis bii di wax tuxbiru Safiyatu bintu Xuyay radiyallahu anha annaha jaat ila nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa muctakifun fi lmasjid sunu yaay Safiya bintu Xuyay mooy nettali ne dafa demoon di ziyaare ji yenente bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon muy i'tikaaf ci jàkka ja fataxaddathat maahu saaca mu daldi waxtaan ak moom foofee asdiir thumma qaamat li tacuuda ila beytiha gannaaw gi mu jóg ngir ñibbi ngir dellu sa këram fa qaama macaha yushayyicuha wa yu'nisuha yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daldi jóg ànd ak moom ngir gunge ko ak wéttali ko fa marra rajulaani min al ansaar falamma ra'aya rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam asra'a am ñaari waaye ci waa ansaar yi ci saxaaba yi ci waa ansaar ñu daldi romb bi ñu rombee gis yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak Safiya ñu daldi gaawantu fa qaala lahumaa ala rislikumaa ay ta'annayaa fi lmashyi fa innaha hiya zawjati Safiya bi ñu defee loolee yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen def leen ndànk dox leen ndànk kii day Safiya la kii day sama soxna la fa qaala subhaanallah wa hal yatatarraqu ila alwahmi wa dannu suu'i bik ñu ne ko subhaanallah yow ki yàlla yónni ndax mën nañoo njort ci yow lu ñaaw ñun dey duñuy njort ci yow lu ñaaw fa qaal inni xashiitu an yaqdifa ash-shaytaanu fi quluubikuma sharra fatahlakaani bisababi man dey dama ragal sheytaane dal di sànni ci seen xol ak jax-jaxal ngeen njort lu ñaaw bu ko defee loolee alak leen loolee laa ragal ci yéen fiqhul xadiis kon li nga xam ne moom lañuy jële ci xadiis bi ci wàllu fiq ak déggin yuxadu min alxadiisi awalan jawaazu ziyaarati almar'ati li zawjiha almuctakif maanaam la jiitu ci lañuy jële ci xadiis bi mooy dagan gi nga xam ne ni dagan na ko jigéen di ziyaare ji boroom këram bu fekkee dafay i'tikaaf boroom këram bu yéenee sax sa jàkka ja ngir jaamu yàlla subhanahu wa ta'ala moom soxnaam mën naa dem ziyaare ji ko sa jàkka ja ثانيا يؤخذ منه جواز التحدث معه وتحدثه معها كذلك
ñaareel ba te mooy bu demee waxtaan ak moom ñoom ñaar ñu waxtaan loolee dagan na dara new ci i'tikaaf ji thalithan ñetteel ba yu'xadu minhu jawaazu tashyii'i al-mu'takifi liz-zaa'ir wa ta'niisihi bil-kalaami ma'ahu ñetteel ba lañ cay jëlee mooy dagan yi nga xam ne dagan na ko ki i'tikaaf bu ko nit ñëwee seet si mu gunge ko dal di koy wéttali ci yoon wa ba mu ñibbi raabi'an ñeenteel ba yu'xadu minhu al-ixtiraaz an hujuum al-xawaatir ash-shaytaaniyya maanaam li ñuy jëlee ci xadiis bi bokk na ci nit ki di wattu di moytu ci song yi nga xam ne sheytaane mën na ko song ci xolam di ko jax-jaxal wala di ko indil ay xalaat yu ñaaw nit ki war naa wattu loolu ak moytuloo ko ki nga xam ne moo mën a njortu ci moom loolee moom bu fekkee moom lañuy njortu lu ñaaw wala mu taxawaay woo xam ne mënees naa njortu ci moom lu ñaaw mu wattul ko boppam daldi leeral ne nangam ak nangam moo am du li ngay njort dalika li anna shaytaana qad makkanahu allahu min al insaan mu ne li waral loole ndax kii di seytaane yàlla subhanahu wa taala moo ko kàttanloo ci doomu aadama fa huwa yajri minhu majra dam ba mu mën a dugg ci aw yaramam di daw ci ay sididam bi maana annahu yadxulu fi al-uruq amma duxuluhu fi al-qalb wa tamakkunuhu minhu wa waswasatihi ilayhi fa dalika mimma nataqa bihi al-qur'aan al-kariim ba nga xam ne dafay dugg ci ay sididam di daw ni deret ji di dawee ci yaramam sheytaane noonu la mën di dawee ci doomu aadama amma dugg ga muy dugg ci xolam nag ak di ko jax-jaxal ak di ko indil ay jiixi jaaxa loolee alquran ñëw na di ko wax alquran ñëw na di ko wax di ko leeral xaytu yaqulu taala fa borom bi subhanahu wa taala di waxee ci alquran qul a'uudu bi rabbi nnaas neel yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam man day maa ngi muslu ci ki nga xam ne mooy boroomi nit ñi ki leen bind maliki nnaas ki nga xam ne moom nit ñi mooy seen boroom ilaahi nnaas ki nga xam ne moom la nit ñi di jaamu ki yeyoo ak jaamu di yàlla subhanahu wa taala maa ngi muslu ci moom mu musal ma min sharril waswaasil xannaas ci ayu ak mbonu ki nga xam ne mooy sheytaane mi nga xam ne mooy alxannaas alwaswaas ki nga xam ne mooy indi ay jeexi jaaxa ci xolu doomu aadama moom sheytaane mooy dugg ci xol bi di ko indil ay jeexi jaaxa moom mi nga xam ne mooy alxannaas nga xam ne boo tuddee yàlla mu ne cell ne tekk waaye foo sàgganee rek mu song la loolooy mooy alxannaas ki nga xam ne boo tuddee yàlla danaan miig ne cell du mën a def dara xanas waaye foo sàgganee ci tudd yàlla mu song la am ci yow bunt alladi yuwaswisu fi suduri nnaas moom seytaane mi nga xam ne dafay def li ñuy tuddee waswasa te mooy jax-jaxal di dugg ci xolu doomu aadama yi di leen jax-jaxal minal jinnati wan naas seytaane moomee nga xam ne am na ci jinne yi ni mu amee ci nit ñi yeneen yàlla subhanahu wa taala digal yeneen teem bi kadalika mboolem jullit ñi ñuy muslu ci moom seytaane moomee nga xam ne kon yàlla kattan loo na ko muy dugg ci yaramu doomu aadama ak di yegg ci xolam ak di ko jax-jaxal di ko indil ay jeexi jaaxa kon loolu alquran ñëw na di ko nettali xaamisan juróomeel ba ci li ñuy jëlee ci xadiis bi yuxadu minhu anna alwaswasata alshaytaaniya la tu'manu ala al-abd lañ cay déggee mooy ne kon jax-jaxal gi sheytaane di jax-jaxal doomu aadama loolee nit ki kenn du am dalum xel ci sheytaane mën ko ci maanaam nit ki bu mu am sécurité ak dalum xel ci sheytaane mën ko ndax lan fa ida kaana asxaabu nabiyi sallallahu alayhi wa sallam lam yu'man alayhim minha fa gayruhum min baabi awlaa ndax bu fekkee saxaaba yi
di saaba yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom seen bopp yenente bi sallallahu alayhi wa sallam amul dalum xel ci sheytaane yegg ci seeni xol, kon ñeneen ñu dul ñoom taxul ñuy wax. bu fekkee saxaaba yi lañuy ragal sheytaane jax-jaxal leen, kon keneen taxul ñuy wax. kon jullit bi la ko war mooy di dellu ci yàlla subhanahu wa taala ak di muslu ci moom mu musal ko ci ayub sheytaane ci jax-jaxal gum mën a jax-jaxal xolam ak jeexi jaaxayum ko mën a indil. saadisan juróom benneel ba anna al wasaawisa tanqasimu ila qismayn, jax-jaxal gi sheytaane di def doomu aadama nag ñaari xaaj la. ba sa jiitu wasaawisu aabira fa hadihi la yuxaasabu alayha al abd. ba sa jiitu mooy jax-jaxal yoo xam ne day romb sa xol ba nii rek am du sa def jeexit, mu ne loolee kenn du si xisaab boroomam, kenn du si xisaab, kenn du si jàppe jaam bi, kenn du ko si jàppe la muy xalaat ay xalaatin yoo xam ne dafay jaar rek jàll, du def benn jeexit ci moom, loola kenn du si mucc. beneen ba wasaawisu thabita qad tuaddi bil insaani ila shakk, am na nag ay jax-jaxal yoo xam ne dafay mujj sax ci xolu doomu aadama bi, sheytaane da koy man ba mën na ko yóbbee sax sikki sàkk waliyaadu billah. mu ne fa hadihi al wasaawis yajibu ala al insaani an yuxaawila qat'aha an nafsihi bi dikri llahi azza wa jal. mu ne jax-jaxal yooyee nag la war nit ki mooy mu jéem koo dagg, jéem koo arrêté ci naka ci tudd yàlla subhanahu wa taala, ndax fa inna sheytaana yaxnasu ida dukira allah, ndax kii di sheytaane comme niñ ko waxe woon sànq, foo tuddee yàlla subhanahu wa taala rek danaan tekk, danaan nuus, dootul mën dara boo tuddee yàlla subhanahu wa taala. fa man axassa bi cheyin min dalik, képp ki nga xam ne nii yëg na lenn ci ay jax-jaxal yoo xam ne sheytaane mi ngi koy jéem, fal yukthir min dikrillah, la ko waral mooy mu baril tudd yàlla subhanahu wa taala wa qiraati alquran, ak jàng li nga xam ne mooy alquran, wal yasta'id billahi min alsheytaani alrajim, waaye mu laqatu muslu ci yàlla subhanahu wa taala mu musal ko ci ki nga xam ne mooy alsheytaan te seytaane mi ñu rëbb. wal yanfud an yasaarihi thalatha, na tufli ci càmmoñam ñetti yoon, na muslu ci yàlla subhanahu wa taala mu musal ko ci sheytaane, daldi tufli ci côté càmmoñam ñetti yoon. thumma liyas'al rabbahu an yu'iidahu min ash-shaytaani ar-rajiim, muy ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla musal ko ci sheytaane ak i pexeem. wa shaahidu min alxadiis, kon xadiis bi li tax ñu indi ko ci buntu bi, li tax ñu indi ko ci buntu bi, ziyaaratu almar'a lil mu'takif, mooy jigéen ziyaare gi muy ziyaare ki nga xam ne dafay i'tikaaf, ne dagan na jigéen di ziyaare ji boroom këram bu fekkee dafay i'tikaaf. wa xurujihi maaha, waaye moom it muy i'tikaaf gunge gi mu koy génne, génn gi muy génn ci jàkka ja ngir gunge ko, li yushayyi'aha, ngir gunge ko mu ñibbi. loole moo waral xadiis bi ñu indi ko ci buntu bi. wa billahi tawfiq, ci xadiis bi kon ci la buntu bi nga xam ne mooy buntu koor jeexee ci umdatul ahkaam. lépp lu ci jub ñu xam ne ci yàlla subhanahu wa taala la bawoo, moo ñu defal tawfiq, waaye lépp lu ci dëng ñu xam ne ci ab jaam bu lot bu doon jéem moo ko waral, di ko jéggalu borom bi subhanahu wa taala ak di tuub di dellu ci moom, di ko muslu suñu ay bakkan ak suñuy ñaawtee fi jëf. wallahu taala a'lam. sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.